sabaltomb.com. Yeah, ñaata MC ñoo may seen xeli fly du mode avion ñaata ñoo may seen mandi ni ko naan ay pion ñaata champion la fi féete ni shampoing ñaata niga ñooy toog di ma ko seen biir salon jël sama clip def ko seen ay feuilleton ñaata général rap la fi tekki loo galon ñaata MC ñooy jéem a tekki sama lyrics ni chapelon. Vous avez du talent et pourtant vous ne m'arrivez même pas au talon. C'est moi Julie Lova votre patronne seen rap dafa négatif nay électron position lay sotti seen xel autonome ñaata niga la fi foog sotti leen ay neutron curiosité moo ma def Marie Curie rab bi ñaata MC ñuy xëccu sama écurie yi am na ginnaaw ni Yékini ni Balla Gaye su ma jàppee rek c'est fini bëri naa giri ni gris kon faaw ma jàpp MC tëj leen ci gris Julie Lova def lu niin jàpp MC firir lyrique su tàng laay sotti sa nopp yi firir toog loola nii bi du ma retour moo dëri lu tax ngay miir ci ay secondes laa ko écrit même Descartes je l'ai donné Descartes samay lyrics ndox la ci biir fontaine samay mots laaj ko Molière Baudelaire nenam c'est une belle air sa matière gisaay suul bel air cool. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag nu am mbégte bu baax a baax di ñëw fii nga xam ne moo di place du souvenir doon barab bu am solo ci Sénégal ginnaaw ba nga xam ne njiitu réew mi fi nekkoon di Abdoulaye Wade samp na ko muy loo xam ne dañ ciy fàttaliku lu bëree bëri ci Afrique ci Sénégal waaye ci àddina sépp tey nag ñu am gan goo xam ne gan gu am maanaa gu am solo la muy Julie Lova di woykat di def rap di def reggae maanaam xeetu mbuug moo gis rek muy musique boo gis rek moom am na ci xereñte kon bala ñoo def dara dañ koy bàyyi su ko defee mu nuyu leen wax leen mooy kan su ko defee ñu jàll ci waxtaan wi incha allah. waaw asalaamaaleykum mbokk yi man la Julie Lova artiste rappeuse chanteuse auteure compositrice maa ngi dëkk Diamaguène falaa juddoo yaroo fa màggee fa nekk ex choriste nekk ci mouvement hip hop bi depuis 2014 ba léegi ma ci yëngu di yënguwaale ci yeneen xeetu musique comme moom ni mu ko waxee waaw. laaj bu njëkk bi mooy. yow kañ nga tàmbali def musique ak lan moo la ci dugal. waaw comme ni ma ko expliqué rek maa ngi tàmbali dugg ci musique yàgg na mais bi ma sentiree sama bopp dugg ci rap bi 2014 la. 2014 c'est la dugg ci rap bi bon je suis née dans une famille boo xamante ni famille mélomane lañ dañuy déglu maanaam diversité musique bu ne xam nga ñu teete ma nag ci suñu papa ji mooy Baye Pen xam nga ak ay reggae et tout ça ma jaaree fa bëgg musique dem ba màgg ràññee dem jàngi chorale et tout ça waaw bëgg musique daal tax ma gën a sax si yoonu musique di jàngee tout ça te ba instant bii nii maa ngi jàng musique. yaa ngi jàng musique. waaw mais ndax génnee gum nga dara wala dafa gum nga dara loo xam ne mën nga ko won nit ñi wala nit ñi mën cee teg seen loxo. waaw sant yàlla am na luñ jot a génnee am na lu nekk si yoon bi tamit pour ñu génnee ko jot nañ tourner suñu benn vidéo clip balaa vidéo boobu noonu jot nañ génnee suñu premier single en 2018 lañu génnee suñu premier single jot a def ay concert live yu bari di ci acquérir nag ay expérience. loolu am na solo niki niñ leen koy xamale rek lien bi nga xam ne wala lëkkalekaay gi nga xam ne mooy yóbbu nit ñi ci woy wi nga xam ne njëkk na koo génne des na la ko dinañ leen ko dugalal
ci description bi nga xam ne moom la ñuy def ci saabal.com ci YouTube bi incha allah waaye ndax rab bi ndax am na xaalis ak ndax jigéen yomb na ci jigéen mu nan la ko jigéen di dunde daal. waaw rap Galsen am na xaalis mais du ñëpp ñoo ci gis seen bopp parce que dafa am côté bu mu pantee dafa am côté bu mu pantee quoi am si ñoom dafa sooxe si ñoom trop sax mais rap Galsen ñàkkul xaalis. waaw léegi ndax du gaañi ni ñuy def di def buzz wala ñuy def musique internationale bi moo tax ñu am si xaalis wala yéen ñi nga xam ne wala ñiy def hardcore bi ñoom loolu da leen a tënk wala. waaw hardcore bi non fii tënku leen parce que ñi nga xamante ni yàlla jaaral na seen wërsëg. xam nga maanaam yàlla faaw mu jaarale sa wërsëg si dara pour nga mun si jot bu si jaaralul sa wërsëg tamit mooy loolu. ñi nga xamante ne nag yàlla jaaral na seen wërsëg si musique ñoom ñu ngi siy jot ñu ngi jot seen musique si hardcore bi ngay wax ñii tedd nañ ci dem ba tey jii bàyyi hip hop jàll dem si leneen am nañ ci lu ne xam nga ba tey jii am nañu ne bàyyi nañu mais am na ñuy encadré mais teewul ba tey ñu ngi ci am ay revenu mooy comme li ma la sànq dafa am côté bu mu pante côté bu muy sooxee am côté bu mu te ne fa la doxee. waaw mais est-ce que yomb na ci jigéen. waaw yombul. loo ma ci mën a wax loolu. yombul si jigéen métti na trop. parce que déjà yow nga nekk jigéen dans un monde d'homme rek dafa métti. parce que ñun bëgg moo ñu dugal ci musique. bëgg moo ñu dugal ci hip hop parce que hip hop dafa nekk musique bu engagé. boo xamante ni fa nga mën a jaarale message yu bari. loolu moo tax ñenn si jigéen ñu opté dem defi ji rap quoi pour di mën di véhiculer yenn message yeeg yooyu noonu bëgg la ak bëgg tamit di taxaw suñu askan ak di boole yenn yi moo tax mënta yomb moo tax tamit yiñ fi fekk ak yi nga xamante ni mu ngi ñuy xaar si nga xamante ni jigéen moom lay daj ci musique moom lay daj ci rap xam nga ñu mën di ko jaarale suñu musique si hip hop bi di ko dévoiler ndax musta yomb te du musa yomb déjà comme ni ma ko expliqué nga nekk jigéen rek dans un monde d'homme nga ñëw tentation yaa ngi fi xam nga di nga ñëw ñu proposé la dara ba nga ne ah tey de alhamdulilah dal naa seeg yooyu noonu après nga ñëw ñu proposé leneen ci suuf mais yow boo gëmee sa bopp nga xam ne la tax a jóg nga gëm yàlla da ngay dellu ginnaaw xam ni peut-être yàlla tuddagu ko mais bés bu ko yàlla tuddee rek day ñëw te du maanaam du si loxo ñii lay jaare mën nañ ne kon li am ci téléfilm yi tey jigéen ñi daw di ca wuti wala promotion canapé yooyu yëpp gars yi de daal dañ koy def ci biir musique bi quoi. non mu ngi fépp mu ngi ci culture bi mu ngi fépp mu ngi ci art bi mu ngi fépp xam nga jigéen bu yëngu ci ay série yow yaa ngi yëngu ci maanaam théâtre yi yaa ngi yëngu ci musique yaa ngi yëngu ci danse képp ku yëngu ci culture yow maanaam yaa ngi jànkonte ak yooyu. mën nga ma cee jox benn anecdote. pour ma jox la si benn anecdote waaw anecdote yi bon bari na mais dañ ciy choisir benn parce que dafa am benn waay bu ma mës a contacter daf may suivre Facebook mu contacter ma parce que man sama page Facebook sama numéro manager moo si nekk léegi ba ma envoyé message après yooyu noonu après ma xool tontu message et tout ça. après ma mettre ko en rapport ak sama manager ñoom ñaar ñuy déggante et tout ñu dem ba caler rendez-vous pour ñu dem fa léegi bañ fa demee man ba ma ñëwee ma gis moom le gars il était marié ma ne alhamdulilah kii il est marié peut-être que maanaam du demee comme ñeneen ñi dafay gën a yomb mais première rencontre bi deuxième rencontre troisième rencontre bi du man kese mais même ñi may liggéeyal dem nañ ba xam ne carrément kii kat li ko tax a jóg du liggéey li ko tax a jóg du liggéey leneen la après moom comme d'habitude nu muy demee rek mu ñu leen ne non garaawul parce que kii yorul suñu wërsëg ñun suñu wërsëg mu ngi si loxoy yàlla si ku mu ko jaaral rek dañ koy jot par force. waaw kon foofu bataaxel bi may jébbal ñëpp rek mooy mbokki góor ñi ñu jàppale xale yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi jéem a jóg di yëngu ndax bu leen neexoon ñu dem jaay seen bopp wala ñu dem bëgg lu yomb di def lu ne mën xam nañ li nga xam ne moo xew ci dëkk bi waaye képp koo xam ne jóg na jaar ci aw yoon woo xam ne yoonu metti la yéen ñi yor xaalis yi yéen ñi yor maison de production yi yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu ci musique bi wala fépp fu mu mënti doon ngeen jàppale leen dooleel leen ndax loolu dina jëmale kanam li nga xam ne moo di société bi mais ndax ne nekk nga ci label ndax yaa ngi ci label. non nekkuma ci label mooy sànq li ma doon expliquer. comme kaaw promotion canapé yi. moo waral ba léegi Julie Lova nekkagul ci benn label carrément. mais ñaaxuma gis
ay label yoo xamante ni ñoo ma woo et tout ça ñu ma woo pour liggéey ak man mais li ma bëgg xam ne dama fay sentir sama bopp musique bi may def ma mën ko véhiculer mën a véhiculer samay message la falaa gisaguma sama bopp quoi pour mën a nekk si benn label mais bañu ma job label bu ma gis contacté ma pare pour ñu job rek dinaa ñëw ñu liggéey incha allah. waaw léegi jamono ji nga xam ne jamonoy mbas la yaa ngi def ay production yaa ngi génne dara wala yaa ngi yëngu ak noo koy dundee ak lan nga ci waajal daal. waaw jamonoy mbas mi dafa freiné lépp dafa freiné lépp daf ñu tënk tamit fu ñu tënk mooy déplacement yi lan lay mën a doon dem studio ak nu mu tee sa nga répété yow moo xam seen kër xam nga maanaam yenn déplacement yu vaste yi ñu daan def léegi mënatuñ koo def ay concert yooyu noonu yenn manifestation yi amatul studio nga mën a dem léegi studio yi ñu ngi enregistré ñu ngi si projet yi xam nga di parewaale pour tourner aussi yenn vidéo yi. dëgg dañu gis musique bi fi mu toll jamono ji am na fu mu nekkoon am na fuñ ko jëlee waaye noo ko gisee d'une manière générale. musique bi nu mu gisee d'une manière générale. waaw daa am fu ma bëgg a jëm ak yow nag moo tax mu njëkk laa laaj loolu. mais est-ce que doo jëm foofu directement rek ma tontu la. looy wax ci Dip Doundou Guiss ak ni nga xam ne noonu la mel ne dafa modifié nuñ koy waxeeti géewu rap bi daal wala géewu musique sénégalaise ci wàllu rap. non modifié non je dirais pas modifié. waaw je dirais pas modifié parce que moom mooy modifié géewu rap bi. parce que rap bi yàgg na ànd ak ay modification parce que boo xoolee même nu mu te sa maanaam ci wàllum instrumental rek avant instrumental beat classique yi ay Dirty South moo fi nekkoon yàgg na et tout ça ñu jógee foofu ñëw après si ay bitu classique noonu ñëw ba tey ci ñu ñëw ci trap bi ñuy ñëw ba ci xam nga jàll si leneen ak leneen xam nga donc je dirais pas moom moo modifié mais monde bi mooy dox musique bi di xaw a avancé parce que du fii kese même boo demee États-Unis nga xam te ni rap boobu moom la ñuy référé wu seen bitu classique yu njëkk ya wala seen rap bu njëkk ba ak rap bu léegi bi dafa ute xam nga donc je dirais pas que moom da koo modifié peut-être que bon am na touche bi mu fi andi ñëw gën a maanaam bi ñu demee ba nga xamante ni ndaw ñi amatuñu maanaam fit ñëw di imposer wu ci monde hip hop bi moom dafa ñëw ne pourquoi pas mën na nekk ñëw imposer wu ñëw dëggal boppam ñëw ajouter si benn touche parce que nit ki booy ñëw ak musique li ñuy xaar si yow mooy touche personnelle peut-être moom andi na touche boppam touche personnelle. waaw touche personnelle jamono ji ni nga ko gis noo ko gisee moom nga ko blendé ak yeneen gars yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. waaw. ak ndax noppi nga ngir diirante ak ñoom mbagg quoi. nu ma leen gisee ñoom waaw ñu ngi def li leen musique laaj rek. comme ñëpp ni ñuy defee leen musique laaj ak maanaam ni ñuy toppee seen passion ñoom ñu ngi def musique xam nga di présenter maanaam seeni texte xam nga. di essayer conseiller jeunes yi ñoom selon ñoom ni ñu ko mënee di essayer orienter jeunes yi selon ñoom maanaam ni ñu ko bëggee et tout ça. clash bi noo ko gisee clash. waaw clash loolu lu baax la ci hip hop. parce que clash dafa bokk ci rap. mais clash bu ëpp aussi maanaam clash bu positiful comme maanaam dàgg sant bi. comme ni ma koy waxee sama sound bi. xam nga ay góor yu dàgg sant kii wax jox kee ñëw tontu maanaam saagante bu ëpp bi. mais ndax jàppoo ne loolu itam day dundal rap ndax loolu mooy indi nit ñi bu kii génnee benn son ñu daw jëndi ko kee génn ñu jëndi ko ngir mën a di waxtaan ci loolu di ci béjjante daal. man débattre quoi. non nu mu tee sax man Julie Lova d'après li ma jot a suivre si rappeurs yi fi nekkoon gisaguma clash boo xamante ni am na fi. ba ñu mujjee jël son wu kenn mujj koo supprimer ci YouTube ngir affaire de maanaam clash dafa positive quoi mais bu ëppee rek xam nga dafay xaw a jéggi dayoo bañuñu clash parce que fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi mais na clash gi jaar yoon pourquoi pas am nañu rappeurs yoo xamante ni wala anciens yi dañuy clash nguur gi ñii dañuy clash leneen ak leneen loo xamante ni dafay jëmale réew mi kanam mais boo leen bëggee ñëw devant la scène devant tout le monde maanaam monopoliser hip hop bi ñaari tête rek la ñuy gis mbala 3 têtes rek la ñuy gis kii wax kii tontu kii wax mais dañuy mel ni ay jongoma yu ayee si biir kër parce que xam nga ay jongoma ñoom bu ñu ayee kii ñëw génnee ay salañam kële ñëw génnee fee fi mu mënee kii ñëw génnee fa mu mënee ama ñuy
jaagar jaagar rek yooyu loolu lay niru. waaw na nga waaj nag gars yi dinañ dal sa kaw de. non man ragaluma loolu man tarkindaa laa ñun waa Diamaguène lañu. Mbaaru. waaw loolu am na solo léegi lan moo tax jigéen ñi seen biir ñoom duñ gis ñoom ñuy dalante di def clash ngir fësal seen bopp ak yu mel noonu daal. mais jigéen ñi ñooy régulariser game bi. parce que yow góor ñi li jigéen ñi waroon def di dagg sante ñoom ñu féetewoo dagg sante bi. mais ñun dañuy ñëw gën leen a mature rek. gën ñëw di véhiculer ay message xam nga peut-être di def ay textes yu engagé et tout ça. lu cëru góor ñi xëcc ko si yéen ñoom moomee ko kay. yéen da ngeen dellu yéen ngeen mature yéen féetee leen kaw. gars yi dinañ la tontu. loolu la rek. waaw léegi yow ginnaaw rab bi maanaam ban engagement nga am boo xam ne. moom ngay xeex mais nga jaarewaale ko ci rab bi. bon li may xeex comme promotion canapé bi aussi bokk na si loo xamante ni maanaam même buñ nee sax du fi jeex mais war na wàññeeku de trop. pas nu mu tee sax nit ki dem sax ba enregistrer projet ba muy waaj a pare. xam nga desul lu dul ñu génnee ko et tout ça affaire ay promotion canapé ñëw si. kooku mujjee bàyyi loolu dem commencé waat à zéro loolu dafa ñaaw. xam nga te maanaam ñun jigéen ñi. bi ñu nee émancipation de la femme. maanaam dañoo war a jox suñu baat. xam nga maanaam xaalil ñu yoon wi buñ ñu mun tamit xaalil yoon wi. ñu bàyyil ñun tam ñu demal suñu bopp ñu bañ di ñu fakastal daal. yan projet nga am ci jamono ji ak dans le futur ci kanam. waaw projet yaa ngi fi projet musique projet rap projet bu mu munti doon daal projet boo xamante ni lépp luy jëmmal talent wu Julie Lova la. waaw incha allah na ko gars yi xaar rek teewe ko. te xam ni mais ndax yaa ngi waajal benn son wala benn album wala looy préparé. maa ngi waajal ay son maa ngi waajal EP. xam nga ak yeneen daal yoo xamante ni dina ñëw dans le futur. moo tax ma ne nañ xaar Julie Lova rek. tey boo doon buñ ne la woon lan mooy sa featuring de rêve loo may wax. sama featuring de rêve. waaw man moom kenn laa xam ne ci rap Galsen dama ko yàggoon bëgg xam nga dama ko yàggoon bëgg ba mu demee ba kenn ki bàyyi moom mu des fi donte bokkuñu woon di ànd mais yàlla dafa def nekkatu fi mu jóge fii mooy Pakouti kooku dafa nekk nit koo xamante ni dama ko nawoon ci ay texam parce que dafay mel ni maanaam nit kuy taalif da ngay sentir engagement bi de trop xam nga ak Omzo mooy OM zigzag O ñu nekk ñoo xamante ni da ngay sentir engagement si ñoom message yu ñuy véhiculer tout ça su ma mënoon am xam nga benn featuring au niveau international ak ay Pato Ranking bala ay Yemi Alade tout ça ci cadre musique dina doon loo xamante ni lu may sopp la lu may neex la daal waaw lu may neex la. beneen laaj bi mooy ndax am na ñu leen di jàppale ni ki nguur gi wala ay nit ñoo xam ne dañuy yor seen xaalis ak lan ngay wax ñi nga xam ne nii war nañ leen a mën a jàppale. waaw jàppale bi am na sant yàlla mais buñ ko mënoon gën a yokku xam nga su boobaa dinañ gën a sant yàlla parce que tey jii nii boo xoolee au niveau international. ñi nga xam ne dañuy prôné seen di promouvoir seen i artistes féminins xam nga muy comme ay Cardi B ay Nicki Minaj et tout ça ay góor ñoo nekk seen ginnaaw di leen may doole di leen booster pourquoi pas aussi suñu maanaam artistes yi nekk fii ñu góor ñi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor culture bi fii ñoo yor monde hip hop bi pourquoi pas ñuy prôné duñu prôné seen jigéen ñi quoi. comme di booster jigéen ñi xam nga ñuy gën a jëm kanam di gën a sentir seen bopp ci monde hip hop bi ci monde musique bi comme ni ñuy xamee yeneen rappeurs yi nekk feneen ñuy xamee noonu rappeurs yi nekk fii ñu leen di xamee fen leen dégg feneen ak feneen mu bañ a nekk loo xamante ni góor ñi ngam dañuy def rap fii di bañ di bës rappeurs yi ñoom tout le temps ñoom rek ay dem parce que ñun ñëpp benn drapeau bi la ñuy teewal muy Sénégal donc bu ñu jàppalantee ñoom ñu jàppale seen i jigéen aussi tam dafay gën a baax. kon yow da nga gis daal ne rappeurs yu góor yi mayuñu doole dëgg-dëgg ñu jigéen ñi quoi. non ñàkk may doole weesuwul promotion canal bi nga xam ne day revenir tout le temps. waaw loolu xam nga
foog ne xëy na maanaam nu mu tee sax jigéen amul place ci monde hip hop et tout ça et aussi tamit culture bi monde culture bi dëgg la gestu na rap Sénégal rap Galsen mais ñu gën a gestu rap Galsen aussi ak tamit ñi nga xamante ni ñooy ancien wu rap Galsen yi ñuy gestu aussi relève bi parce que loolu dafa am solo parce que tey jii nii yow bu ñu la supporté ba nga dem ba benn niveau bi après rek jeex na gestu woo relève bi parce que da ngay gis Sénégal ngay gis ay rappeurs yoo xam te dañuy dem ba benn niveau mbala ay producteurs mbala ay managers dem ba benn niveau bi après pare nañ si jeex na du ñu teg ay maison de production du ñu teg maanaam ay dispositions yoo xamante ni maanaam dina faciliter tâche ñenn ñi nga xamante ni ñooy doon relève bi. waaw loolu laa am lu muy souligner duñ teg dara loo xam ne ñoom buñ ñëwee après. dinañ waaw kay. léegi dañuy gis rappeurs yu jigéen ñi daanaka li leen di dugal ci rap bi dañuy xeexal jigéen ñii di xeex ngir xale yi ñii di xeex ngir parité yow bu ma la doon laaj lan mooy sa xeex ci wet googu loo may wax. waaw man je dirais pas que damay xeex pour parité quoi comme sànq ni ma ko waxee maanaam li may xeexal mooy promotion canapé bi nga xamante ni dafa xew si maanaam monde culturel bi. te même au-delà du monde culturel. parce que dafa vaste dafa yaatu. mu ngi si ki nga xamante ni diplômé la. jàng ba am diplôme am war a dem uti ji liggéey ci yenn entreprise yi et tout ça foofu promotion canapé dafay revenir aat foofu. mais man je me bats pas pour la parité non man je dirais pas cela. parce que man damay yem si émancipation de la femme li nga xamante ni démb jigéen tële na ko woon. xam nga tey jii am nañu jigéen ñoom tamit ñu ngi koy def mooy côté mécanique bi xam nga maçon bi et tout ça mais su ma duggee ci cadre parité c'est comme si man je suis pas croyante quoi wala damay xaw a maanaam sikki saaka sama côté croyance. sa côté diine daal. voilà parce que ku xam maanaam yàlla ay dictalam yow doo comparer góor ak jigéen donc man je n'irai pas à dire parité. non mais plutôt émancipation de la femme. mais ndax yaa ngi yëngu ci wolof ndax bu ñu xoolee saabal mi la dalal. dañu doon yéenekaay boo xam ne dañuy joxe xibaar ci wolof. lépp ci wolof ci mbind mi ni Seneweb ak yeneen site d'information en ligne yi di bindee ci français ñoom dañuy jël loolu soppi ko indi ko ci wolof. dëgg la ngir tasaare sunu làkk ngir fexe. jëmmal lu ni mel la nga xam ne Cheikh Anta Diop waxoon na ko ne menn réew mënta sukkandiku lu dul mu sukkandiku ci làkk boppam. noonu loolu la ñu ndax noppi ngeen ngir jàppale wolof wala jàppale làkki réew mi ci seen engagement bi. waaw mais loolu fierté la loolu su gënee jëm kanam ba ñu dem ba nu mu tee sa maanaam ñu nekk réew moo xamante ni amuñu complexe di exprimer wu suñu langue di gën a am doole ci langue jàmbur xam nga loolu mbégte la fierté la parce que ñun ñii di def musique ñun ñii di def rap fii nii au niveau du Sénégal rap Galsen ñun message yu ñuy véhiculer ak suñuy texte lépp ci olof la donte parfois nga njàmbaas si loo xamante ni dina xaw a laal ñeneen ak ñeneen mais base bi lépp wolof la donc loolu mbégte la. ndeysaan loolu am na solo loolu dama siy joxe benn niiral muy benn exemple. muy Youssou Ndour mi nga xam ne. xam nañ ko fépp ci àddina si. ci wolof la doon woy. waaw kay moo ngi noonu. waaw kon ñu bàyyi si xel ci yéen ñëpp. waaw kay ngeen bàyyi xel ci loolu noonu. ndax léeg-léeg da ngay dégg kenn naan la wolof yemul fu dul Sénégal. te loolu njuumte la. waaw kon ñu ngi rafetlu jotaay bi am na solo. di la bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj ak li ngay tàggatoo ak li ngay wax seen waa dëkk. waaw di jaajëfe ñëpp. di jaajëfe ñëpp di la jaajëfe yow mii nga xamante ni dagg nga sa yite yëpp xam nga ñëw fii pour découvrir kan mooy Julie Lover xam nga di jaajëfe tamit sama staff ñi nga xamante ni gëm nañ Julie Lover ñu ngi si ginnaaw Julie Lover ak fi ma dëkk muy Diamaguène maa ngi big up ñëpp di big up di shout out Dioum Braincom xam nga MC Dof Snoop le King Manager Buzz MC waaw fàttewuma kenn di leen ne xaar leen projet Julie Lover yi mu ngi ñëw xaar leen projet Julie Lover yi mu ngi ñëw ngeen soutenir seen xarit seen doom seen rakk seen sister et tout ça waaw awma seen fay
ak Dream Chaser mi nga xamante ni moom aussi itam dafa dagg ay yite mu ngi jógee ba Rufisque ànd seeg Julie Love aussi maa ngi koy big up. ndeysaan am na solo Dream loo ciy sànni si kàddu. MCs, manager, DJ, producteur, respect ci bii game. Yàlla bindee la tuur taxul gën a borom bu ci dëbb ñun respect la ñuy rëbb real shit bi ngeen di incarné moom la ñuy foole indi fi lay dépassé ni nga dagg santé ni jongo mayu ay dañ leen abal jupe robb ba takkal leen fer neel jal jali safal ci make up lépp leer dëgg ma xal il faut ñàkk kilifa rap jooy ku koy jiite dafa yan yi ci